former vice president in the Republic. The former vice president in the time of Republic. And the current secretary general. And the current secretary general. Of the United Democratic Party. Of the United Democratic Party. The former, vice president in the Third Republic of the Gambia, Alhaji Lawyer Usainu Numukunda Mbaro Dabo. Ako Alhaji Lukunda Useni Lawyer Usainu Dabo. Mange Nuyutamit, party leader be, and the entire Tobi members, the national president. Alamoy. Akabe mol be kunda na fe fembe nying delegation okono. Di nuyu tammi suñ dalal yi fi yeb di leen gërëm di leen sant. Ako na jaati kendo fa nambal konton nambal tentula. Di nuyu tammi suñ affiliation si ñu join. Ako mel budale noma delegation BAB konton na. Honorable Bakari Bunja Dabo. Bakari Alhaji Bunja Dabo. Ak suñ sister bi. Ani mbari musu kendo ñi. Ki nga xamne dañ ko oyal bem aksi. Ako ya commandele fa fa. Muy Mary Sok Jobate. Mary Sok Jobate. Ha. Nam sok ñom afaram be ñi jang. Di nuyu suma sister sing andale. Ako abari musu kendo la na la sister zone B. Farjane. Ak ñomi amin. Mo mondi muso me yalla ko be ñi delegation wa be konton na. Abal konton na. Ami Jobate. Suma dom bi nga xamne tay mo waral li tay fi. Adin kendo me yalla ko atale ñi ko sabu bi. Magadi. Wa makati jigen ñi. Ako magadi muso la ba konton na. Man boka na ci yente tay ñewagut. Ako anal kafra bi kude. Parce que suma taw bi ako dim foñi mama moy soma jobati ako mama wolom soma jobati li bo gise mo buga fe ci kankuran niaje kankuran dum kad yaay soma jobati mo dan tak ako soma jobati wol ka kankuran sidinu jang di nuyu tammi suma broda suma colleague suma foma amin boss ako ala broda ala terima abe ala foma boss ni cheikh sisse cheikh sisse ñu ñoo liggey water resources ako itel le den day liggey do ko ke water resources in the 80s in the 80s lima leena waxe jigen ni ako muso la bi diam kan telle yena yaayi ako atelom bati yena jabari atelom musolti yena jur atelle ka dim sodo yena fod yena passe yena ako telle ka kuro ka atelle ka passe atelle ka tabiroke sen li hew si rewmi ako ngal yaaje meng dunya kono bi Usainu Dabo yaga na sona 25 years ako sanyi mwanni lulu Usainu Dabo badara betay sasa yi ñu ci dekk bi tay indi 200000 mo kiul me la ko e ko do nar jam pour ga foko ga 14 sang yeen yaay yi bu len ko nangu atel bal al carton wola jël len sen carton domi denc ko ala la carton ci ga ala ke bagando ko election ngeen jox len ko fo lu me na kal corté fayo be kala parce que dañu gis ni Usainu Dabo fo ngi yobu ko wolu al tila al ya faya nyama photo of december ma samba la state house na samba state house inshallah rabbi ni ala sonda ku ñew pour jënd sen carton ak momo ni na daga foko ba la carton sanna al ya ji faji no préparer ako ngen bal ndox ngen paral len ko ngale pre comme yeen magati xam ngeen ne ñu fi magati ko la yalla ko mbi jang tour len ko ngeen natal len ako al sa bo kan al yad natal amuñ fim nek ben choice dan to buy votes ako mam fe fe na manke na carte fauti way gambien si ewu nañ ako bar gambien kol al kunita ako men kadanu ya jamme wato la ate kelak dan kode ako on sa mesko ko ako nga ke fa fra nyamang la fa la nyamang nga ko nga siloji nga tiro kanmin nga lafta na banko falina yalla meñu ko ci jama sa ala sa so da kayra ni kayra la magadi musol I stand with you ako ambe loring mal bam ga am mal be lolale lima defa yenen jigen ara ako atel be ba lon ko ako sa kale jang mo wax len lolou nak ako si wo fale wa salam ala nimbara barodi de mu defal da kunte ne na se kunte Thank you.